asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñeent ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àdduna ak àllaaxira allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend bu leen giñ ci kudul yàlla te it bu leen giñ lu dul ne da ngeen a nekk ci dëgg xadis bi abu daawud moo ko génne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taxlifoo bi aabaikum wala bi ummahaatikum wala bi andaad wala taxlifoo illa billah wala taxlifoo illa wa antum saadiqun axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett timis juróom-ñaari waxtu wu tegal benn simili gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar di soo juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin